nga bëgg dara ci sa boroom moo xam looy ñaan la pour am ko wala nga bëgg a jege sa boroom wala ngay xettaliku ngir am dara wala ngay sàkku ndimbal yii ma wax nga jaaree ko ci barke yonent bi wala ci darajaam wala ci barke wala ci daraja kenn ci yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy wax tawassul. wasila mooy firi jaaruwaay, dana firi daraja, dana firi maanaam wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay ci buur, dana firi tamit ak jegeñ. waa jaaruwaay ba jaar ngir jegeñ dara. loolu moo fas yéene nekk suñu vidéo incha allah ci seen chaîne bii di Al Mounir TV. ñu fas yéene ci leeral lan la ci boroom xam-xam yi wax ak ñan ñoo wuuteeg xalaat boobu. ba nga nekkee ndaw amoo woon chance jàng alquran wala xam sa diine, yow mi nga xam ne loolu dal na la te bi nga nekkee mag sa jot mayu la ngay dem di jàngi wala àttanoo loo jëlee ku lay jàngal si, occasion mi ngi nii ñu defal la muy jàng moo xam ne dangay jàng lu méngoog sa jot ci WhatsApp, muy ay vidéo yu ñu lay envoyé di la expliquer nga ciy jàng, nga xam ne saa boo taalee sa connexion da nga ko gis ñu envoyé la ko nga jàng ba mokkal daal di tari. ci 1000 francs kese ngay fay, mooy inscription bi, chaque fin du mois tamit 1000 francs la. Daara Al Mounir indi la occasion boobu toll na ci at léegi. ñi ci duggoon ñëpp def ay témoignage ci gis gi nga xam ne gis nañu ci seen bopp, ci ñoo xam ne mën nañ cee liir, ñoo xam ne xam nañ ci seen diine ak ñuy jaamoo yàlla loo xam ne mënut a ñàkk ci ab jullit mu xam ko, ñoo xam ne tamit mokkal nañ ci ay saar defaraat ci seen alquran. occasion bi yow yaa ko moom, yow mi nga xam ne duggagoo wooteel ci numéro yooyu ñu affiché ci 77 943 77 41 77 943 77 41 ñu boole la ci daara ji incha allahu taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi min alsheytaani irrajim. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu jàkkaarloog ci seen chaîne Al Mounir TV, ñu ngi leen di nuyu yàlla nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak ci yéen ci seen vidéo de la semaine. gannaaw bi ñu defee ab gëstu ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw ci suñ vidéo bu jiitu, nga xam ne boo xoolee ci kaw mën nga koo seetaan foofu incha allahu taala. tey nag ñu fas yéene waxtaane ci tawassul, muy loolu ñu leeral ci introduction bi, muy wax jo masala boo xam ne yàgg na indi wuute ci boroom xam-xam yi. waaye ci vidéo bi incha allah danañ la indil ay tegtal ci alquran, indil la ko ci sunna ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu leer ci sa bopp yow mi nga xam ne gëm nga ko doon ko def, nga xam ne bés boo gisee ku koy weddi nga xam ne yow it li nga jàpp lu dëgër la incha allahu taala. xëy na tamit yow mi nga xam ne yaa ngi ko doon weddi te xamoo nga dellu si. ñu ubbee ci ne rek firi boobu ñu wax moom lay firi ci luxa, waaye tamit bu dee ci sharia tamit maanaa boobu lañ koy jox. dañ koy njëkk ci alquran. yàlla wax na ñetti yoon baat boobu ci alquran. bi ci njëkk mooy yaa ayuha baada auzu billahi min alsheytani irrajim yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ko ragal te ngeen sàkku jaaruwaay bu leen jëmale ci moom. foofu kon mu di ko dégle boo julli ngir jaamu yàlla ngir jege suñ boroom, julli gi wasila la, jaaruwaay la ngir egg ci suñ boroom. bu fekkee da ngay woor wala ngay acc, jaamu yàlla yi ngay def yépp ay jaaruwaay la ngir yegg ci suñ boroom, loolu ay jëf la. waaye jaaruwaay boobu tamit mën na nekk ak nit comme ab yonent, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. danañ ñëw ci tegtal yi nga xam ne ñëw na ci sunna ne nga def yonent bi sa jaaruwaay, wala kenn ci nit ñu baax ñi, nitu yàlla yi, kooku tamit sax na ci sunna, danañ ko leeral incha allah. waaye gis nga aaya bi tamit la muy firi. bu ko defee rek bala ñoo wéy ñu leeral ne kon boroom xam-xam yi ñi ci ëpp muy ñeenti ngir yi nga xam, ñoom ñëpp
d'accord nañ ci ne tawassul jaaruwaay kooku lu dagan la, moo xam nga def ko ci kiy dund wala ki génn àdduna, dana leer ci biir waxtaan bi. benn boroom xam-xam rek moo ci seppeeku, mooy boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Taymiya. mboolem koo dégg muy wax jooju ci moom la ko jëlee, waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi d'accord nañu ci, moo xam ku dund wala ku génn àdduna. ñaareelu aaya bi nga xam ne wax na ko ci alquran mooy yàlla fi muy taggee ñooñu ulaika alladina yadcuuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna cadaabah inna cadaaba rabbika kaana mahzura. muy tagg ñi nga xam ne dañuy ñaan yàlla di ko woo ci ay turam yu wuute, nee na di sàkku ngir dem ci seen boroom ci ay jaaruwaay. hakaza yàlla tagg leen foofu. kon mu waxaat ci beneen aaya ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. mu ne bu fekkoon dañoo tooñ ñoom seen bopp ci def ay bàkkaar wala ay wuuteeg ndigalu suñ boroom, ñu ñëw nag daal di jéggalu yàlla, daal di sàkku ci yonent bi daal di leen di jéggalul, su boobaa yàlla dana leen jéggal. kon aaya boobu lu muy wane mooy day sàkku ci ñi nga xam ne dañoo gëm ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jéggalu yàlla ci jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tedd bi, maanaam jaaree ko ci moom, nga xam ne jéggalu googu moom lañ gën a yaakaar ak nangoom. kon kooku leeral na ne kon jaar ci yonent bi ngir am li nga bëgg ci njéggal wala ci looy sàkku ci ñaan wala jege suñ boroom, kooku kon lu sax la, moo xam mu génn àdduna wala mu nekk fi. loolu mooy tegtal yi nga xam ne moom lañ jukki ci alquran. yi nga xam ne moo ñëw ci sunna nag bokk na ci xadis bi nga xam ne Usmaan ibnu Xanif moo ko nettali. mu ne benn waay bu gumba dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko ñaanal ma yàlla mu dindal ma nattu bii mu ma teg, mu jàmmal ma. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko boo bëggee ma ñaanal la, waaye boo bëggee tamit nga muñ, ndax muñ kooku yiw la ci yow. waa ji ne ko ñaanal ma. mu daal ne ko nag demal nga jàpp. mu daal di jàpp, rafetal njàpp ma. mu ne ko ñaanal lii may waaj a wax. ne ko ñaanal ne yàlla maa ngi lay ñaan, maa ngi jublu ci yow di ko jaaree ci sa yonent bii di Muhammad, nga xam ne mooy yonent yërmande. ne yow Muhammad, maa ngi jublu ci yow ngir jëm ci sama boroom ci sama aajo bi ngir mu daal di faju. yow yàlla ma nangul sama intervention ci moom. muy allahumma inni asaluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabiyi rahma ya muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi xaajati hazihi li taqdiya li allahumma fa shaffi'hu fiya. nee na kon ñaan googu ba mu ko ñaanee yàlla delloo ko bëtam mu daal di gis moom gumba googule. nee nañ nag xadis boobu boroom xam-xam yi nee nañ gisuñ kenn koo xam ne na sax nee na doye dina, ndax xadis bu wér la. boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne wér na, amul kenn koo xam ne am na contre na xadis bi wala mu ne wérul ci boroom xam-xam yi. en tout cas kuy gëstu it mën nga koo gëstu. kon xadis boobu saxal na wasila hakaza. waaye miracle yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ foofu ndax waa ji dafa mujj yàlla delloo ko ak gisam. beneen bi ci dund yonent bi la, waaye nag li koy firi jëfu saxaaba yi dana firi maanaam li ñuy firil na tamit gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan na nga def comme ñaan gi, comme tawassul bi wala xettaliku gi wala sàkku ndimbal gi ci yàlla jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jëfu saxaaba yi. Usmaan ibnu Xanif moom mi nettali xadis bi dafa am benn waay boo xam ne dafa amoon aajo ci Seydina Usmaan, ci jamonoy Seydina Usmaan, waaye nag saa bu demee rek duñ ko fajal aajo bi wala duñ ko jox yitte. mu ñëw ci Usmaan ibnu Xanif mu nettali xadis bi daan ne ko man de dama am aajo sàngam ak sàngam ci xalifa bi. nee na boobu yonent bi génn àdduna ku ne xam na ko. nee na mu ñëw wax ko Usmaan ibnu Xanif ne ko demal jàpp. mu jàpp. mu ne ko demal ci jàkka ji nga julli ñaari rakka nga ñaan gi mooy ñaan gi ma wax sànq. nee na waaju bi mu demee ci jàkka ji julli ñaari rakka daal di ñaan gi
ci sansi rek ñu woolu ko. ba mu demee ñu woolu ko, Seydina Ousmane recevoir ko, fajal ko aajoom, ne ko tamit boo amatee aajo bu mel nii rek na nga ñëw nga wax ma ko. mu ñëw ci Ousmane ibnu Hanif daal di koy remercier ne ko yàlla na la yàlla fay yiw ci li nga ma defal, jazakallahu xayran. waaw budul woon ak li nga ma jox daal xëy na sama aajo bi du mos a faju. Ousmane ibnu Hanif de ko waatal ko ci yàlla ne ko nekkul samay wax de, dama fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn gumba ñëw daal di koy jàmbat ngir mu ñaanal ko mu gis, mu daal di koy defloo lii ma la defloo. ba mu ko defee tamit aajum daal di faju, moo tax ma sant la ko. kon mi ngi noonu, te loolu fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna, te ki ko santaane tamit saxaaba la. kon ci dundam ak ci lu dul dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def tawassul ci moom, wala tawassul tax ci nit ñu baax ñi, loolu dana ñëw ci kanam incha allah ci waxtaan bi bala ñoo jeexal. donte du yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mën nga ko def ci keneen koo xam ne nitu yàlla la, moo xam mi ngi dund wala mu génn àdduna. waaye nag ànd ak nga fas ne yàlla mooy maye, yàlla mooy joxe. ndax yàlla ki nga xam ne ci moom nga jaar, bu dee kum rus la rek loo bëgg dana la ko may, ndax intervention lu am la, comme gëm nañ ko ne dana am keroog yawmal qiyaama, tamit dana am fii. nga dem ci koo xam ne moo la gën a ragal yàlla, moo la gën a jege sa borom tabaraka wa taala, moo la gën a jekku, néew ay bàkkaar, nga yaakaar ci moom ne boo jaaree ci moom yàlla dana la jéggal, wala yàlla dana la fajal sa aajo, wala da nga jege sa borom nga jaar ci moom. loolu rek mooy tawassul, mooy tawassul. hakaza muy xisa boo ko xam ne kan xisa bu wér la, di xadis boo xam ne xadis bu wér la. ñëw na ci beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ciy jàngale ak ñaan. xadis bu wér boo xam ne mi ngi ciy jàngale ak ñaan goo xam ne ci biir ñaan nga dañ ciy gis ne kon loolu ma lay wax lu am la, doonte sax du ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abi Saïd al-Khudri moo nettali mu ne képp koo xam ne yaa ngi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne yaa ngi génn jëm jàkka ja nga ñaan gi ne yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ci xàqu ñi nga xam ne ñi ngi lay laaj, di la ñaan ci xàqu sama dox gii may dox, di la seedeel na tamit génn ma ngir rëylu wala ngir def loo xam ne loo bëggul la, du ngir ngistal, du ngir déggtal, dama génn rek ngir moytu sa mer ak sàkku sa ngërmande. maa ngi lay ñaan yow suñ boroom nga xettali ma ci safara, jéggal ma samay bàkkaar, ndax yow rek yaa jéggale ay bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan gi kuy dem jàkka wax ko, yàlla dana la booleeg 70,000 malaaka yoo xam ne dañ lay jéggalul yàlla, naan yàlla jéggalal diw, yàlla jéggalal diw, yàlla jéggalal diw, yàlla jéggalal Ahmad Touré, yàlla jéggalal Adama. ku ko ciy wax rek maanaam malaaka yi dañ lay jéggalul. nee na xadis la boo xam ne bu wér la, nga xam ne alxaafiz ibnu xajar al asqalaani wéral na ko, alxaafiz al iraqi wéral na ko, ak ñeneen ñu dul ñoom ci ñoo xam ne ay boroom xam-xamu xadis lañ, ñoo xam ne wéral nañ ko. kon xadis bi day daganuk maanaam def tawassul, jaar waay ci sa ñaan, ci jëf ju baax, waaye tamit ci ñoo xam ne ay jaamu yàlla yu baax lañ. hakaza beneen xadis bi mooy xadis boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam jëf joo xam ne moom moo ko def ba ñuy rob ku ñuy wax Fatima bintul Asad di yaay ci Seydina Ali radiyallahu anhu. nee na muy xadis bu gudd, waaye bokk na ci lam doon ñaan ne yàlla yow mi nga xam ne yaay dundal, yaay rey, yow mi nga xam ne yaay dund te doo dee mukk yow yàlla. yonent bi mooy wax daan ne ko yàlla nga ma jéggal sama yaay ji, yàlla nga jéggal sama yaay ji di Fatimatu bintul Asad, yàlla nga ko sa lay, maanaam laaj yi ñu koy laaj ca bàmmeel, yàlla nga ko sa. nee na yàlla nga yaatal bàmmeelam ci xaqu sa yonent bi di man ak yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu, yow mi nga xam ne yaa dàq yow yaay boroom yërmande, yaay dàq yërëme ci ñiy yërëme. kon wax na ne ci barke yonent bi, ci barke yonent yi ko jiitu woon. muy xadis boo xam ne tamit ñu bari ci solokatu xadis yi maanaam wéral nañ ko. bokk na ci tamit xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ciy wax ne donte maanaam def tawassul wala xeetaliku wala dimbaliku ci ñoo xam ne sax duñu ay yonent waaye ay nit ñu baax lañ, ay jaamu yàlla yu baax lañ. yonent bi di wax ne am na ay malaaka yoo xam ne bokkuñu ak xafaza yi, bokkuñu ak malaaka yi nga xam ne ñoom la yàlla yebal ñuy bind lu baax ak lu bon, waaye malaaka la yoo xam ne ñoom dañuy bind li nga xam ne mooy rot ci xooxu garab yi. nee na bu fekkee dem nga ci àll nga am fa benn gàllankoor, àll bu wéet nga am fa gàllankoor,
nee na nga woote ne dimbale leen ma yéen jaamu yàlla yi, maanaam na ngeen ma dimbale yéen jaamu yàlla yi. jaamu yàlla yooyu mooy malaaka yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi di for wala boog di bind la rot ci xooxu garab yi. nee na xadis boobu moom lañu gën a xamee ci xadisu ainuuna ibadallah. kon xadis bi day wane ne kon sàkku ndimbal ci loo xam ne yàlla moo ko bind donte gisoo ko sax, kooku loo xam ne lu dagan la, lu mata bàyyi xel la. bokk na ci tamit ci bi ñuy tëjee mooy boo xam ne xalifa bu ñuy wax Mansour muy ñaareelu xalifa ci ñi nga xam ne ñooy bani Abbas, kiir bani Abbas nga xam ne gannaaw dawlatul amawiya ñi nga xam ne Muawiya mooy seen maam, bi seen xilaafa jeexee ba mu daanoo waa dawlatul abbasiya ñoo jël, kii nag mooy ñaareelu xalifa ci ñoom. dafa ñëwoon ci imam Malik ñu fekkante ca jumaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ziyaara, mu ne di ziyaara bay ñaan daan ne ko bu may ñaan damay jublu penk wala ma jubloo ko yonent bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne ko jublool ak bàmmeelu yonent bi ndax mooy sa wasila, mooy sa jaaruwaay, mooy wasila sa maam Aadama ci yàlla keroog yowmal qiyaama. nee na kon mu ne ko jàkkaarloo ak moom nga sàkku ci moom ak ramm, dana la ramm insha allah. waaw loolu la ko wax, mooy wasila sa maam Aadama. dañ ne yonent bi yàlla Aadama alayhi salaam maanaam defoon na tawassul ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba yàlla laaj ko ne ko lan ngay tuddee koo xam ne binduma ko, noo ko xamee. mu ne ko damaa gis pota arsh fu ma tourné rek laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah lañ fa bind. xadis boobu nag am nañu ko wéral, am nañu ko wéralul, waaye wax gi ko imam Malik wax tey firi ne moom jàpp na ci ne xadis boobu wér na. kon lii ay tegtal la yoo xam ne yu dëgër la, yu wér la, ñu jëlee ko ci alquran ak sunna ak dajeeg boroom xam-xam yépp nag, ndax koo ci jël rek mën nga indi ci moom loo xam ne dàqul def tawassul ci kuy dund ak ku génn àdduna yépp. kon yow mi ci jàpp xamal na ci lu dëgër nga jàpp. hakaza haza wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.